ذي الحجة لو علي صلوات هجة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe ñi teewlu fii ci Lamp Fall ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaar di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi sëriñ Muhammadunil Muntaqa alxalifatul aam di taifatil muridiya ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mbooleem naal yim naal sëriñ Tuubaa mu defe ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko moom. noonu la ñuy nuyoo di ziyaar mbooleem kilifa diine yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, di nuyu di ziar mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gi ak mbooleem cheikhi sëriñ Tuubaa yi ak mbooleem murit yi ak mbooleem jullit ñi. ñuy am mbégte nag di dikk ak yéen ci émission bi nga xam ne ñu ngi ko duppee salaatu sitta bi madxi sitta, mu jëm ci xasaay di sëriñ Tuubaa yi radiallahu anhum, ni mu xaaje woon at mi ñaari xaaj, juróom benn weer yi mu di ci tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom benn weer yi ci des mu di ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñu ñëw nag dalal ci émission bi ci numéro bu njëkk bi boroom xam-xam bu mag boo xam ne àdduna bi yëpp xam nañ ko, waaye rawatina yoonu murit, muy sëriñ Abu Bachiru Mor, nga xam ni sët la ci sëriñ Tuubaa, di sët ci sëriñ Bachiru radiallahu anhum, nga xam ni soxna Fatja moom sëriñ Bachiru mooy way juram. su ko defee nag ñu di ko dalal nag di ko jébbal kàddu gi mu nuyoo, ñu soog di ñëw nag ci soley waxtaan wi nga xam ne tey xasaayit bi nga xamante ni xasida bi nga xam ni moom lañu tànnal mu jëm ci jamono yi nga xam ni ñu ngi toll ci jamono yi sëriñ bi di julli ci yonante bi, muy taysirul asir fi salaati ala al bashiri nadir. dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, su ko defee ne ñu ñëw nag ci émission bi nga xamante ni noonu la war a doxee. kon sëriñ bi ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar, di la dalal nag ci émission bi, di la wax ne ahlan wa sahlan. bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf sëriñ Jili Abdul Qadir, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, di ni nga ko waxee rek di ci jiital kilifa gi yoon wi nekkal fi sëriñ bi di sëriñ Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom gën ko fa yàggal te gën koo dolli jàmm. di nuyu ñoo nga xam ne ñëw na ci kër gi ñëpp Lamp Fall, ñoom ñëpp di leen ndokkeel ci liggéey bi, tàmbale ko jëwriñ ci sëriñ Ali yi ba mu daj. di sant bu baax ci jataay bi nga xam ne mi ngi jëm ci xasaay di sëriñ bi, nga xam ne sëñ bi waxoon na ñaanoon na boroomam ne ko nanga ma defal sama mbind di sa ngërëm li gën a màgg, wajal bi xatti rabbi indaka ak bara ridwana wa inda jundika. te moom lum ñaan ak day mel ne mook lum ne defal na ma ko ñoo yem, ndax waxoon na ne sunu boroom def na lu ma bind rek defe na ko na ma ko bindee, wa annahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma katabtu. kon noo ngi ci rafet njort bu baax, di ñaan rek lépp rek dëppoo ngërëmul sëriñ bi, te kon day dal di dëppoo ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala. jërëjëf sëriñ Abu Bachiru Mor, macha allah, ci nuyu tedd yi ak noonu nga tàmbalee waxtaan wi mu am solo lool. nga xam ne nag laaj bu njëkk bi moo di dafay jëm rek ci xasaay di sëriñ Tuubaa yi, mu doon bind moo xamante ni sëriñ bi moo ko bindal boppam, mu doon wax ju rëy joo xamante ni yemul ak jenn wax, ndax moom dafa waxal boppam ne qasidati faaxat qasaidal kiram wali taquudu abadan xayral maram. ne sama mbind mi kawe na beneen bind bu dul moom, maanaam sama benn xasida rek kawe na xasaay di gaayu baax yëpp. mu doon wax joo xamante ni ju rëy la, waaye doon nag mbind moo xamante ni suñ borom
daf koo nangu mu wax ni gannaaw alxuraanul karim ak xaddis yonent bi mooy mbind mi ko gënal. moo tax nag foofu rek lañ bëgg nga dikkal ñu ci xasida yi maanaam wàccuwaay bi nga xamante ni moom la am ci xeeti njariñ yi nga xamante ni moom la am, waaye nag li muy def sax ci jullit ñi rawatina taalibe yi nga xamante ni dañu koy jàng dafa mel ne sëriñ bi daf ñoo boole ak li nga xamante ni mooy xasaay di su ko defee ñu soog di ñëw ci tomb waxtaan wi dëgg-dëgg. jërëjëf sëriñ Jil Abdul Qadir, ni nga ko waxee xasida baat bi arab la, xasida mooy benn bi, jamoo bi mooy xasaid mooy yu bari. kon dafa mel ne sunu bokk yi nga xam ne dañoo gën a jëm ci xasida yi li ñuy wax naan ahlu xasida day mel ne di wax ahlul xasaid mooy gën a waaye gën a wolof la ñuy wax, xëy na ñu bàyyi ko noonu. kon bu dee nag luxatan baat arab bi moom mooy ay way lay doon yoo xam ne wazn bi day tolloo, xaafiya bi tolloo, te ngën jaa néew dana mat juróom-ñaari bayit, ngën jaa néew. loolu ci xasid li muy tekk ci arab rek moom mooy loolu la. ci mustalaxul murid nag buñ nee xasida moom mooy rek lu Sëñ Tuubaa bind. ñun moom la ci ëpp sax dañuy jëfandikoo doonte ñetti bayit la sax moom xasida lañ koy wooyee ñun, mooy la Sëñ Tuubaa bind al qasaidul xadimiya, nga xam ne moom li ko tax a jóg ñaar rek la: jaamu yàlla ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaaru turam yooyu nga xam ne moom fu ci ne miin nañ ko fa, al abdul xadim, abdan xadiman. maa ngi koy wax fan yi rek ci jotaay bu ñu doon def amal ci jumaay Tuubaa ji. maa ngi dégg fan yi benn waay buy yëkkati kàddoom ca kaw, mbokkum taalibe sax lay nuru, mel na daayam ñu muy tontu di wax ne Sëñ Tuubaa du yàlla, di ko wax nu xumb. ma ne xam naa xëy na ñi ci mbedd mi lay tontu xëy na, waaye bu dee Tuubaa ak noonu murid yi moom noonu defe naa ñi topp njàngalem sëñ bi dëgg xam ko, dunduñu ko, waxuñu ko noonu. ndax moom lam ñu jàppaloon lañ jàpp, mooy al abdul xadim, abdan xadiman. defe naa comme miin xasida yi miin nga baat boobu, ñaari baat abdan xadiman, jaamu bi yàlla rek di diggéel kër yonante bi. am na fi wax ne faw loolu lay doon abdullahi xadima rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, mosu ko nangoo jéggi. kon foofu rek ci la ñuy tënk nu itam. bu ko defee kon al abdul xadim, al ibadatu wal xidma mooy xasaayid yi nga xam ne al ibada wal xidma mooy jóge ci ñaari tur yooyu. al abdul xadim lay jóge ci moom, liggéey bay jóge ci moom mooy al ibadatu wal xidma. bu ko defee nag jaamu yàlla gi moom am na ci yoo xam ne day ci xasaayid yi day jëm ci sant yàlla, ñaan yàlla, bàkk yàlla, nga xam ne lépp day dellu ci mooy baatu jaamu bi rek. jaamu yàlla ci la lépp ci lay dellu, nga xam ne xasaayid yoo xam ne ci loolu la jëm. am na ci yoo xam ne sax ci tawhid rek la jëm daanaka, parce que moo xam ne da ciy indi sifaat yi yëpp da ko ciy tudd. am na bis sax sëñ Maodo Diagne moomu rahimahullah, sëñ Abdoulahad jënkoon daaray kaamil, doon na ma wax xalaatu bëgg a dajale xasaayid yi nga xam daa jëm ci tawhid, te ci biir xasaayid yi la. xam naa mel na mu dafay mel ne mujjut sotti, waaye amoon na mashru bi. bu ko defee nag yi ci des jëm ci yonante bi, nag moom la def muy ñaar: al madhu wa salaatu. bu ko defee yëpp nag day dellu ci jaamu yàlla. yi jëm ci yonante bi it day delluwaat ci jaamu yàlla, ndax gis nga ca muqaddamatul xidma muy wax ne yéene na di wax ak boroom lay waxal naan ko sa jaam bi yéene na laa jaamoo ci liggéeyal sa jaam bi sa yonante bi. naawe yan al ibadata laka bi xidmatihi li abdika rasulika muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. kon biir xasaayid yay tàgg yonante bi yay julli ci moom it day delluwaat di jaamu yàlla, ndax da koy jaamoo boromam. mooy li sëñ Muntaxa di wax rek, liggéeyal sëñ Tuubaa di ko jaamoo yàlla mooy li sëñ Tuubaa wax fii rek moom. ni nga ko waxee léegi xasaayid nag am dayoo bu kawe. wax na ko xasaayid yi faaqat xasaayid al kiram. ñu baax ñi la wax al kiram, waxut sax ñu baax ñi liñ bind sama mbind féete kaw seen bind. loolu borom moo ko defal, ndax daf ne borom nee na yonent bi ci boppam moo màggal ay xasaayidam, moo ko màggal. wax na ko ci Jazbul Qulub,
يا ربنا صل على من كسلي قد قسلا محمد من بجلا قصائدي وسلم bana salli ala man kasali qad ghasala muhammadin man bajjala qasaidi wa sallim. kon yonent bi ci boppam nee na moo màggal qasaidam yi moo ko màggal. wax na sax ci boo demee ci nooru daara yi ma ngi cay wax ne sunu di wax ak boroomam naan ko yow sama borom def nga sama mbind lu kawe sama njort sax kawe njortul ku dul man yaa jaaxilan xattaya fawqa zanni wa zanni gayri yaa azimal manni. ginnaaw moom sëñ bi ci boppam moom la kawe njortam moom kon kenn xamut yiwu xasaayid moom day mel ne kenn xamul lu mu tolloo. naan fu mu ko jortoon rek moom ci boppam sax sunu borom yëkkati ko fu féete kaw. kon nun ñii di ci nab bi defe naa suñ njortum waxi noppi kon noo tax wa zanni gayri kawe na sama njortu kawe njortul ku dul man. kon xasa yi day mel ne moom kenn nee na dañ koo nangu yëkkati ko sunu borom da koo nangu yëkkati ko. xabilta li min asasin li bal sasi munabbihan fi daaka amal sasi. gis nga ca nooru daal ba tey xabilta li min asasin li bal sasi munabbihan fi daaka amal sasi. maanaam sunu borom nangu nga li ma bind tàmbalee asas nga xam ne ca la liggéey bi tàmbale nangu na ko ba jamono yi muy waxee lool rek jamonoy njaareem yi ati njaareem yi lay tudd foofu bal sas la sas xam ne ci ati njaareem la bokk nee na sunu borom nangu na lépp. am na faneen mu wax na rafaa ma katabtuhu min asashi wa qaada li fawqal muna fi talsashi. la ma bindoon ci tàmbalee asas mooy ba liggéey bi tàmbalee ba ci ati njaareem yooyu ba tey mu ne lépp sunu borom yëkkati na ko. xam nga sëñ Mat Lamin Jóob fu muy nattalee ne sëñ bi mas naa am julli suba koo xam daa yéex a julli si lool ba ñu jaaxle mu jékki-jékki ñëw ak fitna am jullee ba noppi mu ne boroom da koo diggoon ne ko mbindam lépp dana ko yëkkati yóbbu ko ca kaw diggante arsh ak kursi. mu ne ci guddi gi nag lañ ko tàmbali woon a yëkkati ba bi ñuy noppi rek la moo ko tax a yéex a julli si bi muy noppi la agsi jàkk ji boo demee ci alminaxul miskiya fa muy nattalee xarbaax yi indi na fa lu mel noonu. kon loolu mooy wane ne bu ko defee xasaayid yi itam kon seen njariñ kenn xamul nu mu toll ndax luy àggale ci yàlla nee na tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. xam nga nee na xasida yi dañuy àggale jaamukat bi nag aabidan xam nga ne wut xaare an foofu lu mat a bàyyi xel la aabidan waaw jaamukat bi xasida yi da koy newul rek ki koy jàng waaye kii jaamu yàlla di ko jàng sunu borom dana ko maanaam xasida yi dana ko àggale ci boromam ci lu dul xalwa bu jëkk mag ñi ci lañ daa àgg ci seen borom xalwa nga xam ne faaw mu muntoon a ñàkk ci ponki tasawuf sax la bokkoon dugg xalwa ay fan wala ay néew ngir mën a àgg teewul lu baax la ba tey sax ndax lu baax du doy waaye nag sëñ bi dafa mel ne loolu ñu daa sonn ci xalwa yi dañ da koo jël def ko ci xasida yi mën nga koy jàng àgg fa nga bëgg a àgg ci sa borom te du jar ngay wéet di dugg xalwa. loolu itam ci njariñ xas defe naa njariñ lu féete ko àgg ci yàlla mu amut te nee na sëñ Tuubaa nee na mi ngi ci xasida yi. xasida yi itam da ko xaaj ay xaaj am na yoo li mu wax nazman wa nasran am na fu mu koy wax am na yoo xam ne way la da ko way lu mel na Nuuru Daarayni ci misaal jaale ba maraaxib xasida yëpp yu bari am na yoo xam ne da ko wesar ba tey am na ci biir xasaay lu mel ne wasilatu rubuux boo ca delloo am na tuuti way waaye la ci ëpp daanaka lu mel ne da ko wesar bari na ci biir xasaay yi yoo xam ne wesar la. am na yoo xam ne da leen a tënk mu qayyada jël alquran wala yeneeni baat tënki ko am na lu mel ne wala qad karramna ak jaawartu yooyu am na ñuy tënk am na yoo xam ne tënku wu leen dara lu mel ne mawaahibu wala matlabul fawzayni amuñuy tënk yooyu ba tey ci biir xaaji xasida yi Sëñ Tuubaa noonu la ko defee. biir yim tënk itam am ci yoo xam ne mu qayyada da ko leen tënki maanaam alquran aaya alquran baat wala baate alquran lay jël tënke leen xasida gi lu mel ne wala qad karramna bi ma wax léegi wala ma kaana xaqan bari nañu lool. quraan yi sax diiwaan la boo xam ne Sëñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu muloon na ci lu bare ay junni nga xam ne quraan yi la ba fi moom la ñuy jàng ci fulkum njaareem bi am ñaari lañuy jàng quraan yi ak fulku quraan yi boobu nag mooy yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da leen tënk aaya alquran tàmbale ci baqara daanaka ba mu jeex. am yoo xam ne da leen a tënk waaye tënke wu leen alquran yeneen i baat la leen tënke lu mel ne jaawartu ji ma wax léegi nga xam ne mi ngi ko tënkee jaawartullah bi kitaabihi ila duxuliya jannate
nga xam ne da koo tënk waaye tënki ko alquran loolu it am na ci biir ba tey xaaji xasida yi kon defe naa ci xam la xasida moom. macha allah sëriñ Abo nga xam ni noonu nga ko leeral la mot na sëkk shafa wa kafa la ñuy wax li ko dalee ci leeral lan mooy xasida ci boppam ñëw ci mufrad bi ñëw ci jamaa bi waaye ñëw nga sax leeral ñaata abyaat moo tax ñuy wax xasida nga wax ni juróom-ñaar jëm kaw ak leeral sax ci yoonu murit ni nga xamante ne ñun moom la ñuy wax xasida lépp lu sëriñ bi bind rek ngay ñëw na teqantal ci yi nga xam ne da koo def nasru ak yi nga xam ne da koo def nazmu waaye ñëw ci xaaj yi nga xam ne sëñ bi da koo def muqayyada bil ayatul qur'aniya al muqayyada bi ghayri ayatul qur'aniya ak xasaayid itam fi mu jëm ci ay wàllu yu bare bari nga xam ne macha allah tënki nga ko noo xamante ni matale na sëkk su ko defee kon tom bi ñu ñëwaat rek ci émission bi nga xam ni mooy salaatu sitta bi madhi sitta muy am weer wu nekk nga xam ne ñi ngi ci weer wu tëdd di shawwal nga xam ni mooy fukkeelu weer su ko defee nag sëriñ Abo laaj bi moo di sëñ Touba ni nga xamante ne noonu la xaaje woon at mi nga xam ne da koo xaajoon ñaari xaaj juróom benn weer yi mu di ci tagg yonant bi sallallahu alayhi wasallam juróom benn weer yi ci des mu di ci julli ci yonant bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag lañ bëgg nga wax ñu naka la demee ngir ñi ko xamoon dolli ko ci ak xam waaye ñi ko xamul woon xam ko. ok jërëjëf sëriñ Abdul Qadir waaw sëriñ bi xam nga ak xërëm ci lu baax dafa nam ko waxee woon dafa jóg jëm ci boroomam tegtal ko yonent bi dallani allahu ala muhammadi xër gi mu xër ci boroomam nag moo indi nam xëre ci yonent bi ndax ndigal boroomam la te lam soxla ci boroomam lii moo koy may moo tax lum defal yonent bi xeeb ko damay wax ne noonu lu mën a liggéeyal sëriñ bi rek mënuñoo dab sëriñ bi ci lam liggéeyal yonent bi ndax xam nga gàddaay say kër ràpp taxale ko ak sa waa kër ak sa njaboot dem ngir liggéeyali ko daana kenn àggagu fa qusuur yi xalat wala ahlu anni tafarraqat li madhi alladi anhu madihu qasiru dama ko waxee ca asiru ànd ak loolu lépp de lu mu ko defal rek xeeb ko da nga gis ci biir xasaay yi mu koy liggéeyale xasida gum kii dangay gis mu koy tudde muqaddama ab tàmbali nga xam ne day mel ne dafa ko dara tàmbalee ca nga xam ne ca njaal biir nga la bokk nga xam ne du kawee la ci julli ci yonent bi daanaka ba ci yamoon sax mënees naa wax ne doy na waaye moom it tàmbali bi liggéey la ko tudde muqaddamatul xidma ci biir xasaayid yi mu dekkee ci biir géej gi liggéey it gis nga yem fataay lu mel ne wala nga xam ne lu mel ne jaalibatul maraaxib gis nga muy wax fa qumtu naadiman ladil muqaddama gis nga ba ci mujj gi njaareem mu mel nooru daare ni gis nga muy wax loolu ilayka minni busharu muqaddama ba ci taysir bi washkur tixil muqaddimaati rabbi kon lépp da koy tudde ab liggéey ab tàmbali liggéey nga xam ne doon day mel ne defa ko dara lu mu def rek xeeb ko noonu la Sëñ Tuubaa xéere woon ci liggéeyal sëriñam boobu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ba ci ni ma la ko waxee ba ci taysir bii li muy am solo nga xam ne danañ ci ñëw noonu la ko tudd washkur tihil muqaddamaati rabbiya lu mu def rek Sëñ Tuubaa da koy xeeb noonu la defoon nag ba xaaju dundam at mi mu ne da koy xaaj xam nga dafa waxoon ne ko amel naa la borom tàgg li fekk maa ngi ànd ak sama xel maa daama aqli ma'i nu ma ko waxoon ci Ahmad Sulaymaan li fekk maa ngi ànd ak sama xel rek yor naa la borom tàgg at mu ne mu xaaj nag at mi ñaari xaaj ne ni nga ko waxee salaatu sitta bi madhi sitta nga xam ne mooy tuuru jataay bi juróom benn weer yi mu ci julli ci moom juróom benn weer yi mu koy tagg lépp di ko liggéeyale di ko jaama borom tabaaraka wa taala li ma la ko waxee léegi nee na nag taggam yooyu ak julleem yooyu nee na feesal na samay dab lu mu bëggoon rek am na ko kat bumtitaaxi li jumaada thaniya min al muharrami wala dafa wax ne sax hadiyatu salaati wal amdaaxi imtalaat qablu biha aqdaaxi waaw nee na addi yooyu mu koy defal ci tàggee ak julli yi feesal na ay dabam lu mu bëggoon lépp maanaam am na ko moo ne juróom benn weer itam nee na li tàmbalee
muharram ba jumaada thaniya tam xarit ba maamakoor mooy ati julli yi mooy ati tagg yi maanaam mooy ati tagg yi kat bumtidaaxi li jumaada thaniya min al muharrami hadaya saafiya wax na faneen ne ala alladi madaxtu min rasi l xurum li saadisi shuhuri wa huwa mankarum saadisi shuhur mooy jumaada thaniya mooy maamakoor mooy juróom-benneel weer nee na li tàmbalee bopp at mi di tam xarit ba maamakoor day tagg bu duggee rajab nag tàmbali julli yi faraxtu bis salaati min rasi rajab li xibbidil xijjati xayra muntajab waaw nee na bégal na ko ci ay julli yoo xam ne bopp rajab bopp ndaykoor la koy tàmbali bu mujjug tabaski nga xam ne mooy fi la at mi jeexe wax na fa nen ne lahu alayya salawatun xujja min rajabin ila intihaadil xijja kon rajab lay tàmbali julli yi comme xasiri salawaat yëpp nuuru daarayni jaalibatul maraaxib muhaaribul bashir ba ci taysirul asri mënees naa jàpp ne ci li tàmbalee rajab koor jëm kori shawal ba ca kaw ba mujjug tabaski ci la leen taalif taysir bi ñu bëgg a tàmbalee tey nag incha allah moom xaaj yooyu ma la waxoon dama lay jëkk indil ban la ci taysir way la ci xaaj yi way yi ci la bokk xas la xam da ko way amutub tënk itam tënkiwu ko alquran tënkiwu ko yeneen i baati alquran nga xam moom da ko mànga noonu rek way ko xasida ak julli la itam waxoon naa leen am yoo xam ne dafa jëm ci boroomam tàgg ak maanaam bàkk boroomam ñaan ko sant ko am yoo xam day jëm ci yonent bi julli di ko tàgg gii nag ba mu ca doon mooy guy julli ci yonent bi la sallallahu taala alayhi wa sallam da nga xam ne itam boo xamee xasida da nga xam ne genn xasida du ko gën a jege sëñ Tuubaa muy taysir ndax yim ci boole sëñ Tuubaa da cee boole ñett yi nga xam ne moom ñoo doon jëmukaayam buñ delloo ci mbindam danañ gis na ñett rek ci la sëñ Tuubaa jëmoon dafa jëm ci boroomu ànd ak ñaar muy ñett maanaam muy yàlla alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amutoonum ñeenteel ñett yooyu waxoon ne na ñooy léppam lillahi war rasuli wal kitaabi kulliyati xabaabilaa ataabi yàlla yonent bi alquran gis nga ca xasida ko waqaani ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un soppi naa sama lépp jëme ci yàlla ànd ak alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ca nooru daara yi ne li shhad bi ta'zimi wajhaka al karim maa al kitaabi wa nabiyika al karim na nga ma seeral ne maa ngi màggal sa jëmm ji waaye ànd ak alquran ak sa yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat an nastani bika maa al kitaabi wa abdika nuuri bila ataabi wettili nga ma ci sa jëmm ji yow rek yaay laay wettili ko waaye ànd ak alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne léppam leer la da muy sant yàlla sax ci ñett ci maanaam muy sant boroomam waaye di ko sant ci ñaar yooyu di ko sant ci alquran di ko sant ci yonent bi alhamdulillahi ala alkitaabi maa shafihi almudhibi alataabi ca jaalibatul maraaxib yaa gis muy wax loolu dem na ba ñaan boroomam ne ko nang ma may ci ñett yi muy yow yàlla alquran yonent bi nang ma ca may loo xam ne kenn du ko am kenn du ko gis ak kenn ku dul man wala yahab maa laa yura li xayri fillaahi wa dhikri wa udni xayri dem na boo na ne suñu borom defal na ko loolu wan na suñu borom ne ko defal nga ma loolu defal nga ma ci yow sa jëmm ji defal ma ci alquran defal ma ci sa yonent bu tedd bi sa jaam bi bu tedd bi yonent bi defal nga ma ci loo xam ne kenn du ko gis ak ku dul man kenn amu ko ku dul man maanaam kawwantali maa laa yura li xayri fiika wa fil qur'ani wa fil xayri wa fi nabiyika wa abdika rasul man li bihi tuusilu minka xayr rasul kon ñett yooyu ñooy lépp Sëñ Tuubaa am na fu mu leen di détaillé xam nga day wax rek yàlla yonent bi alquran bay di ma la andi léegi am boo demee ci fulku am na foo xam ne da ko fa indi benn bu ne mu ber ko wax lam ca doon allahu rabbi wa waliyi abada asamani min kulli man tamarrada nee na yàlla moom mooy sama borom moo méngoo sama mbir mooy sama kilifa faw képp ku féeteerlu nag ku génn topp suñu borom musal na ma ci moom mu ñëw ci alquran summa kitaabuhu imaamun wa huda liya wa rahmatun wa nuurun ubbida téeram bi moom mooy sama imaam
moom laa teg ci sama kanam mu may wanu yoon mooy sama yërmande mooy sama leer fàww itam yëpp nee na alquran moo ko doon ci moom. mu ñëw ci yonent bi wa abduhu rasuluhu muhammadu wasilati ilayhi ni'ma sayyidu yonent mi nga xam mooy muhammad nag mooy sama wasila ci moom laay jaare jëm ci moom moo tax liggéey bi mu koy liggéeyal yëpp da koy jaama boromam muy koy àggale ci boromam tabaraka taala kon ñett yooyu nag benn bu ci ne njariñam kenn xamul nu mu toll ñett yooyu nga xam ne dajale na leen ci biir taysir mooy asmaullahi alxusna mi ngi ci biir taysir am na xadis boo xam ne mi ngi ca Buxaari yi ñu jëlee ko ci Abu Hurayra mu ne yonente bi nee na inna lillahi tisatan wa tisina isman mi'atan illa waxidan man ahsaha daxala aljanna suma borom am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent téeméer bu manqué benn maanaam ku leen mokkal tabbe aljanna te ku boo mokkalee taysir mokkal nga tur yooyu kon da ngay daal dugg ci biir loolu. bu dee alquran itam moom ngëneelam moom kenn xamul lu mu toll moom it ndax li ñuy wax ci kaw suuf amul loo fi mën a teg sa bët teg ci sa baaraam ni du mbindeef lu dul alquran kalaamullah boroom xam-xam ya donte fitna ju ne daj nañ ko ci ñi nga xam dañ daa wéye seen xel bëgg leen a yóbbu ci alquran mbindeef la gis nga ku mel ne Ahmad ibnu Hanbal radiyallahu anhu li mu ci daj waaye buñ ko mësa def naan alquranu kalaamullahi wala azid li may wax daal mooy waxi yàlla la waaye du ma ci dolli dara kon alquran moom melo la wu bokk ci sunu borom tabaraka wa taala ndax ay waxam la. am na xadis buñ jëlee ci Abu Umaama mu ne maanaam ci wàllu alquran mu ne yonent bi ne woon iqra'u alqurana fa innahu yaati yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi na ngeen di jàng alquran lu bari ndax bis penc day ñëw ràmm ñu ko doon jàng te bis penc moom fitna yaag tartar ya ak njàqare ya kenn xamul lu mu toll wax naña jaam ñi danañ dem ba àgg ci bëgg buñ leen doon yóbbu sawar sax na jataay bi jeex ngir jataay bu metti fii yawmin miqdaaruhu 50,000 sana ñu xam nga loolu ne nag buñ nekkee ci njàqaree jaaxle yooyu alquran moom day ñëw ràmm ña ko doon jàng loolu rek waroon naa tax ñu xam alquran ni mu toll Sëñ Tuubaa lim ci wax ci ngëneelam kenn xamul lu mu toll gis nga ca min al xaqi kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi téereem bii ci la ñuy yaakaare yërmandeem ci la ñuy yaakaare mucc àdduna ak alaxira ci njàqare yëpp kon li ñuy wax mucc ak xéewal moom kon ci alquran Sëñ Tuubaa nee na ci alquran lañ ko yaakaare ci lañ koy amee turu saar yi nga xam ne andi na ko ci biir taysir saar bu ci ne rek seeni ngëneel kenn xamul nu mu toll am na xadis buñ jëlee ci Ibnu Abbas mu wax ne Jibril mas naa toog ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am bis mu dégg ëpp yëngu ci kaw asamaan si nee na mu teen ne yonente bi ubbi nañ buntu asamaan boo xam ne tey mosuñ koo ubbi tey lañ ko jëkk ubbi nee nag mu gis malaaka mu ca wàcc mu ne ko malaakaa ngi wàcc moo xam ne musta wàcc ci kaw suuf kooko ba mu ñëwee na yonente bi mu ne ko sunu borom jox na la ñaari leer yoo xam ne danañuy ràmm ñi leen taqoo ëllëg maanaam wan ko ne am foo xam ne ko ñaari niir la yuy keral am boo xam day mel na wala ñaari laaf yoo xam ne danañu naaw ak ñi leen daa jàng mu ne ko mooy Fatiha ak mujjug Ali Imran mujjug Baqara man ma xam daal ñaari leer yoo xam daal seeni yiw ci misaal ci maanaam ci gàttal ñaari leer yoo xam ne daal la ca nekk ci yiw kenn xamul nu mu toll mooy mu ne ko Fatiha mook ak mujjug Baqara muy amana rasul ba fu mu yem mu ne malaaka mi wax na loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ba tey ci Baqara ak Ali Imran gis nga am na beneen xadis boo xam ne wax na yonente bi daa wax ne iqra'u zahrawayni al Baqara wa Ali Imran da ngeen leen di jàng ndax ñoom it ci ñoom sax la waxoon loolu bis penc wana daañ doon ñaari laaf yoo xam dañuy naaw ak ka leen daa jàng gis nga Sëñ Tuubaa néeg bu metti bi ñu ko andi woon muy fanaanam Ndakaaru mi nga xam ne Sëriñ Bachir wax na ne nit musta fanaan mu gën a metti moomu ci àdduna mu nee na ñaari saar yooyu la fa jàng gis nga Sëñ Musaa Ka waxee jàng fa saaru Baqara ak Imraan Jibriilu ñëw tijji néeg ba lil Qur'aan yi kon loolu noonu nag buñ ko toppee woon noonu nag ba ca suuratu Naas saar wu ne rek ak ay ngëneelam waaye day gudd kon ngëneeli turu yàlla mi ngi ci biir ngëneel alquran ne ci biir taysir mu des ngëneeli julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mi ngi ci taysir
julli ci yonent bi moom xam nga ndigalul yàlla la moom loolu mooy li ci jiitu sunu borom moo wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàllaa kay malaakam dañuy julli ci yonent bi kon na ngeen di julli digal naa leen ngeen di julli ci moom kon loolu moom digalul yàlla la moo tax ñu ne jëmm ju ne jullit bu ne maanaa julli ci yonent bi benn yoon ci sa dund farata la ni julleek war ak yo doon farata yoo ci mën a dolli nag moom yiwu kenn xamul lu mu toll ndax sëñ Tuubaa wax na ko nee na amma salaatuna ala nabii muhammadin xayri bani lu ayi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa'i alfardi faltantabihi qad nassa shaykhuna sanusiyu sharif radiya anhu dëhra rabbuna latif bi annaha tugni an il murabbi li jazbihi alfata li qurbi alhibbi nee na julli ci yonent bi mu lépp loo mën a jàpp gannaaw farata yi la yàlla sant moo ci féete kaw kon mën ngaa dégg ne gannaaw farata yi la yàlla sant jàng xasida ci féete kaw ndax xasida yi day julli ci yonent bi mu ne imaamu Sanusi moo yaxal loolu wax na ko yàlla na ko yàlla gërëm mu ne nee na salaatu ala nabi doy na sëriñu murabbi mën nga cee jàpp te doo amub sëriñ ndax sëriñ lim lay def mooy yóbbu la ci sa borom nee noonu la jëf da lay xëcc nga jege sa borom bi nga xam ne mooy soppe bi kon Taysiir yooyu yëpp sëñ Tuubaa boole na ko ci. jërëjëf sëriñ Abo macha allah mu amati solo lool nga xam ni dikkal nga ñu ci ni sëriñ bi xaaje woon at mi def ko ñaari xaaj di ko dale ci weer yi nga xamante ni mooy muharram ba ci rajab du juróom benn weer di ko jële ci jumaada saniya ba ci zul xijja fee mu di ci tagg yonent bi fii mu di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu nekk na ci jamono yi nga xamante ni sëriñ Tuubaa dafay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy xaaju ñaareel bi ndax mi ngi koy tàmbali ci jumaadal ula ba ci zul xijja nga xam ne ñu ngi toll nii nag ci shawwal mu nekk fukkeelu weer waaye fi nga xamante ne nag foofu lañ bëgg a dikk rek sëriñ Abo mooy nag ci biir xaside gi waaye nag ñu bari dañuy dégg taysiir ñu bëgg na xam taysiir lan lay tekki sëñ bi dafa tudde xaside gi taysirun asir fi salaati ala al bashiri nadir waaye nag mu joxañ nag fi mu jëm nee na fi salaati day julli ci yonant bi sallallahu alayhi wasallam waaye mu indi nag ñaari turi yonant bi sallallahu alayhi wasallam muy al bashir ak an nadir mooy bëgg nañu lu tax mu indi ñaari tur yooyu ak tur yooyu lu mu wundu ak lu muy firi su ko defee nag xasida gi nag kon nekk xasida ak julli ñu bëgg daal ci biir xasida gi noonu mu composé wu dugg nga ci sax muy allahu ar rasulu ak alkitab muy yàlla ak alquran karim ak yonant bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ñett yooyu wax nga indi nga ci abyaat yu bari lépp loolu moo doon dundu Sëñ Tuubaa xam ne loolu rek ki la jëmoon moo tax nag jëmmi xasida Taysiir moom lañ bëgg nag nga duggal ñu ci biir tàmbalee ko nag ci tur bi ak yi nga xamante ni moom mooy ci aju. waaw Taysiirul Asiir xam nga sëñ bi day faral di def léeg-léeg bu taalifee xasida mën naa andi tur wa ca biir xasida ga ne tuddi naa ko nangam lu mel noonu def ci jaalibatu sammaytuha jaalibatal maraaxibi lu mel ne lam def ca muhaaral bishri ne sunu borom wa sammi haadal maktubu mafatihal bishri wala am ne wal janna léeg-léegi nag mu tuddi ko tur wa te tur wa sax mën naa bañ a feeñ ci biir xasida gi lu mel Taysiirul Asiir bi ak yeneen yu bari yoo xam ne da nga gis tur bi ci njëlbeen gi te mën nga bañ a gis mën nga ko bañ gis ci biir téere boo ko ubbi woon Taysiirul Asiir li muy fekki mooy jàppandal lu jafe maanaam nga xam da koy jàppandal lépp loo xam ne jafe na Sëñ Tuubaa nag buy wax lu jafe moom lu jëm ci boroomam yiwu jëm ci boroomam ak yiwu tay ak yiwu ëllëg moo ko tax di wax waaye dara àdduna wala yooyu moom Sëñ Tuubaa loolu tax ko woon a jóg teewul nag barkeem moom mën naa ëmb lépp barkeem Sëñ Tuubaa mën naa ëmb lépp mooy la ma waxoon ci nooru daara yi ne ñu ngeen koy firee ñu ne ko leerug ñaari kër yi mu ne leen àdduna du kër leer gi lay li mu ci jublu mooy leer gi lay jañ sorel la sawara ak leer gi lay xëcc dugal aljanna kon Sëñ Tuubaa lay ëpp ci mbiram moom ci boroomam la koy jëmee ak ci ëllëg bu ko defee fi salaati alal bashiri nadir moo wana ne day julli ci yonent bi nga xam ne muy bégle di xuppe
sunu borom moo ko waxoon loolu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadira dama laa yónni ngay bégle waaye di xuppe di woote ci yoonu yàlla wa daa'iyan ilallaahi bi idnihi wa siraajan munira bégle gi mooy li sunu borom diggee ëllëg ci jullit bi boo jaaree fa nga war a jaar mu defal la lam la dikk ci ay xéewal yi àdduna xéewal alaaxira kenn xamul lu mu toll xuppe gi it moom sunu borom da koy def itam ngir dafa wax ci alquran ne dama yónne yonante yi ñuy bégle di xuppe ngir ëllëg nit ñi duñ amulay ci sama kaw rusulan mubashirina wa mundirina la yàllaa yakuna linnaasi ala allahi xujjatu ba'da rusul wa kaana allahu azizan xakima nga xam ne gannaaw moo yónne yonante yi moom aw lay duutu am moo tax gis nga ca suratul mulk mu naan ñay dugg sawarate buñ bëggee jàmbat da leen naan alam yaatikum nadir qaalaw bala qad jaana nadirun kadabna wa qulna ma nazala allahu min shay'in kon nag in antum illa fi dalalin kabir moo tax buñ bëggee jàmbat naan xanaa amu leen ku leen di xub ab yonent dikku leen xub alam yaatikum nadir ñu aha kay am na yonent bu ñëwoon kay waaye dañ leen a weddi woon in antum illa fi dalalin kabir dañ leen del yéen daal ak réer la ci ngeen nekk waaye li ngeen nekk amul solo kon yónne yonente yi ñuy bégli di xuppe loolu moo ko tax a jóg sunu borom neen da koo def ngir nit ñi duñ amul lay ëllëg gannaaw yonente yooyu ba duñ ne gisuñ woon kenn duñ ko mën a wax ma ko kon loolu mooy li jëm ci laaj boobu bu ko defee Taysiir itam moom njaareem la ko Sëñ Tuubaa génnee da ko génne woon ngir mel na joxoon ko ngir ñu koy xatmoo alquran moom ñu koy xatmoo Sëñ Tuubaa dafa ni ma la wax ci alquran dafa alquran da doon yitteem fu mu mas a nekk ca gànnaar ba ci Jolof day wut daaray kaamil wax ne bis bu ne danañ jàng alquran ji ñaari kaamil suba benn bu tisbaar benn bu tàkkusaan daanañ ñu ne sëñ Mat Lamin nee na ci téere bi bu guddi àjjuma ñu jàng ko juróom-ñaari yoon mu ne xekk ba bi ci nekkoon mooy day bëgg waxtu julli juróom wu ne ànd ak ku kaamil nga xam ne bu jàngee bu suba tisbaar tàkkusaan ñeenti kaamil yi juróomeel bi ginnaaw timis ak gee ñaar day fekk mu lëndëm te boobu xam nga lëndëm gee guddi gi ak mag ña ko daa jàng ak yu mel noonu mu ne guddi àjjuma gi nag juróom-ñaari kaamil day mel ne xekk ma mooy day wecc juróom-ñaari gee yi nga xam ne ñeenti kaamil yi moom li ñuy jàng ci bis bi moom mooy suba tisbaar tàkkusaan timis juróom-ñaari yi jàng guddi àjjuma gi nag ginnaaw waxtu gee day fekk mu lëndëm mooy juróom-ñaari gee yi mu nga xam ne day ànd ak waxtu wu ne rek ak kaamil ba mu nekkee Jolof génn na leen xasida yoo xam ne leen da ngeen koy def muy di ko xatmu alquran ndax xam nga xatmu bi ñu xam ci kii bi moom du bokkul ci alquran naar yi seen bëgg lu baax rek kenn ñoom ñoo ko bind waaye lu baax la waaye teewul bokk ci sëñ bi itam dafa santaane loolu la ñu war a jëkk a xam dafa santaane jàng alquran xam nga murid yi dañuy da nga faral baral di dégg kullu muridin bi yaludu yasaadu wa innahu min al adamu baadu waaye am na beneen kullu muridin bi yaludu fal yudim tilawatan li xayri dhikrin qad rusim bépp murid ba aju ci man na saxal jàng alquran loolu moom ndigalul Sëñ Tuubaa la ba mu nekkee gànnaar génn na leen ñaari xasida na leen na ngeen koy xatmoo mooy yim tënki iqra wa rabbukal akram ak kum tënki wa innahu la kitaabun aziz ba mu ñëwee Jolof mu soppiwaat ko xam sëñ moom ci dox muy dox digganteem ak boroomam dajiy feeñ waxtu wu ne maanaam xaal yi muy toll dajiy feeñ ci tur yeeg yëpp yi muy def rek dajiy feeñ ba mu ñëwee Jolof mu joxaat leen ñaar benn mu tënki ko wa yuallimukumullah bi ci des mu tënki ko fassara li kitaaba ba mu ñëwee njaareem nag bis mu ne leen danaa leen nag jox boo xam ne duutuma ko soppi nee na ci la génne nag Taysiir bi jox leen ba mu ko génnee nag ne leen bu ñuy tàmbali nañ koy ubbi bu ñuy tëj nañ koy tëjee waaye da koo xaajoon nag wax leen niñ koy defee nañ koy waxoon na leen ko boo tàmbalee ci bopp xasida gi yallaahu yaa man laa ilaha gayruhu di dem ba ca wa alihi wa sahbihi wali yahëb bi xaq yusuf al muna bi la rëhëb boo muy tuddee saaru yusuf may na fa ngay yem boo da nga koy jëkk a jàng xaaj boobu boo noppee jàng sab dog ci alquran boo noppee jàngaat xaaj bi tëjee ko noonu la ko santaane woon
bu ëllëgee bala ngaa jàngaat sa dog ci alquran nga tàmbalee fa nga yemoon yaa ngi yemoon ci bi xaq yusuful mun a bi la rëhëb nga tàmbalee ci salli wa salliman na yaa musawiru ala alladi bihi atatna suwaru tàmbalee fa maanaam jàng loolu ba ca wa alihi wa sahbihi wal muminin wa anshur alayya barakatil muminuun nga yem foofu buñ ne barakaatil muminuun ci nuxaat yi dañuy wax ne xekaaya la moo tax ñu bàyyi ko noonu ok bu ko defee moom ñi ci ara grammaire bi ñoo koy soxla waaw bu ko defee boo yemee foofu jàng sab dog boo noppee jàngaat ko tëjewaat ko abyaat yooyu bu ëllëgee ci ñetteelu fan bi nga tàmbalee fa nga yemoon yaa nga war a tàmbalee kon wa salli yaa rafiu wal tusallimi ala alladi bihi mahawta alami ba ca bi xaqi daawuda wa xaqi zumari safi wa karrim yaa karim umri nee na nga jàng lii jàng sab dog ci alquran boo noppee jàngaat ko tëje ko boo ëllëgee nga tàmbalee ci wa salli yaa xasibu yaa jalidu ala alladin qaala lahu tajlidu ba ca washrax biha sudura man taallamu sharxan bihi la taatarihim zulamu nee na foofu nga yem jàng sab dog ci alquran boo noppee jàngaat ab yaay tëje ko bu juróomil baa nga tàmbale wa salli yaa muhi salaatan bi salaam ba ca wa alihi wa sahbihi wa bidduha bi jaddidan manhajahu muttadiha bu ko defee nga jàng ko jàng sab dog ci alquran jàngaat lii tëje ko juróom benneelu fan ba ca lay jeexee ndax juróom benn xaaj la koy def ma nga tàmbalee bi sharxi wa tiini wa surati al alaq salli ala fatihi ma qablun xalaq bu ko defee moom nga jàng nag ba fa xasida ga yem muy bi kulli xarfin min tihil xurufi busharatan yan moo biha maarufi boo ko jàngee ba mu àgg jàng sab dog ci alquran jàngaat bayi di tëje ko nee na di def noonu saa boo demee ba kaamil bi àgg nag dog boo yem ci taysiir da ngay àggale xasida ga ba mu àgg ndax mu mën a àggandoo kaamil bi noonu nga ko defee bu àllëgee nga tàmbaliwaat bu ko defee nag njariñ xasida gi ci boppam xam nga xasaayid yi bu ci ne rek seen maanaam njariñul boppam ñoom ñëpp buñ dajaloo bokk njariñ yi waaye genn ku ci ne am na lam ca wax ca biir léeg-léeg mu moole ko xasida yëpp waaye gam cay wax nag day mel ne moo ciy gën a séddu loolu Sëñ Tuubaa moo toll noonu xasida gu ci jël rek xam nga lu mel nooru daara yi nga xam ne waxoon na ci ne bu nit tegoon ci suuf lu tolloo ko taxawaayam jug taxaw ci xool ba fa bëtam yem ci ñeenti wetam yëpp ñeenti wàll yëpp ndax joor càmmooñ gannaaw kanamam boobu nag day fekk mu nekk lu mel nag daan dafay fay boo ko teg xam ne immeuble yi dañu ne sa kanam mu ne boo xoolee ba fa sa bëtam yem maanaam fekk ak xasida ngi foofu mu taxaw doonte dañ ko tëj ci gaal nee na fa bëtam yem rek lu fa ne xasida gi mën na koo ramb nooru daara yi wax na ci loolu nga xam ne kon kenn xamul maanaam ni mu toll gis nga Jaalibatul Maraaxib la mu ci waxoon ba mu ko yónnee sëñ Balla Faale Jëng xam nga daf ne ko woon ku ma yebal ci yow jox ko xasida gi moom ko joxee ndaw la ne ko nag armel yoo toll kuñ fay mbugal danañ téye mbugal ma ngir xasida gi ba waxtu wa nga fa jaaroon déwén bu fa ku yor Jaalibatu jaaraatut moom ngeen li nga xam ne kenn xamul ak ngeen fu mu toll donc gis nga Jazbul Qulub la mu ci waxoon ne ku dégg njàngum jës bu du dégg riirum sawara waaw kenn xamul nu mu toll noonu nga xam boo ko toppoon noonu xasaayid yi naka noonu lay demee ba yëpp bu ci ne am na ngeen loolu nag Sëñ Tuubaa moo toll noonu ci borom ndax sunu borom buy jëf day jëfe ni mu toll te da koo nangul yaa man jëmee xidam yi bu ko defee lu mel na itam mawaahibu waxoon na ci ne luñ maanaam waxoon na ci lim bari buñ ko doon jàng bis bu ne nangame yoon it du tax mu sàpp yonent bi mawaahibu naax yow nga xam ne moom ay junj rek la cay junj ci biir yonante bi nga xam ne turu Muhammad ak mu ñëw ci benn yoon da koy junj rek daakal muniiru daakal bashiru tàmbalee foofu ba xasida rek ba mu ñëwee ci saxaaba yi sax noonu la defaat tudd ci kenn turu alamam day ay seeni melo lay andi Seydina Abubakar alal atiqi waa bi tariqi axil wa fawqi kullu ridayi alal waziri Seydina Omar afil bashiri ridal qadiri mu jëlal qadayi alal diyaay axil xayaayi Seydina Osman xayru ridayi midil baqaayi alal qaribi latil xurubi ridal mujibi maa artiqay muy Seydina Ali nga xam ne moom xasida ko yéeme la moom itam waxoon na ci lu mel noonu gi lu mel ne wakaana xaqan nga xam ne mas na koo jàngalu ñu ne ba mu noppee mu ne bari na ay wu ngeen di dégg te barki xasida gi moo ko fetee agsi nga xam ne moom xasida xar baax gu mag a mag la naka noonu ba xasida yi daj naka moom gu ci ne rek ay sa ngëneeli bopp nga xam ne gis nga lu mel ne muqaddamaat
nga xam ne da cee jël xaraf yi wa innaka la ala xuluqin azimin xaraf wu ne mu def ca fukki bayit ak ñaar mu ne bayit wu ne rek toll nag jaamu yàlla ak at mu ñu nangu bayit wu ne kon te la cee ne ci bayit daanaka lu baree bari lay doon loolu moom ni ma la waxee rek sëñ bi ni mu toll ci boromam sunu borom moom xam nga day jëfe coobareem moo tax buy jëfe coobareem du am limite léeg-léeg moom nu ko akramtani ikraman ma shafaal nee na ko teral nga ma teral koo xam ne teralu koo xam lu ko soob def la mooy ni mu def sëñ Tuubaa coobareem la loolu la ci bu ko defee xasida gi ci Taysirul Asir itam ay ngëneelam moom wax na ko ci biir lu baree bari la dafa jëkk ñaan mu nekk ngën ji mbég ci yonent bi wahab bi dan nidaama ya rabbal bashar li sayyidil bashari afdala bushar moo ne na nga ko def yow borom bindeef yi na nga def xasida gi muy ngën ji mbég ci yonent bi nga xam ne mooy sangu bindeef yépp sallallahu alayhi wa sallam wax na ko waj'alhu miftaaxal xuyuuri wal maraam wa xayra ajrin wa ridan bilan siram na nga ko def muy caabi yiw yëpp ak càkkuteef yi di caabi yool yi di caabi ngërëm loo xam ne du am fu muy yem du dog mukk loolu Sëñ Tuubaa ñaan na ko ne ko sunu borom na nga ma defal Taysiir muy caabi yiw yëpp yiw àddina ak yiw alaaxira ak ngërëm yëpp ak càkkuteef yëpp ñaan na ci biir xasida gi wahab li kulli man taallaqa biya saadatan daaimatan ya rabbiya képp koo xam ne aju na ci man di sama taalibe na nga ko may texe guy sax texe goo xam ne laa shaqaawata ba'daha nga xam ne booy jàng xasida gi yaa ngi koy ñaanal sa bopp waaye yaa ngi koy ñaanal taalibe Sëñ Tuubaa yëpp ak texe googu loolu itam bokk na ci ngëneel yi wax na ci biir waj'al bi jaahihi al-azimi dan nidaam laka ahabba min ibadatin idam yow na nga ma defal ci sa daraja way wii di li la gënal ci jaamu yàlla yu mag yi nga xam ne jaamu yàlla yi gën a màgg xasida gi day bokk ci yi ngi ciy gën a sopp yow ci nga xam ne nee naa la xasida yëpp jaamu yàlla ndax da ko liggéeyal yonent bi te ne woon na boromam dama ko koy liggéeyale ngir jaamoo la ko moo tax gis faneen muy wax du na makaati bil ibadatu maa jaamu yàlla yëpp ñu ngi ci ron makaatib ndax ay jaamu yàlla lañ ñoom itam ay jaamu yàlla lañ def la mu waxe woon ibadatan laka wa xidmatan lahu la waxoon suñu borom jaamu yàlla la jëm ci yow waaye di liggéey jëm ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek mooy xasaayid ok waxaan na ci biir wajal xuruufi fawqa kulli amali salaha yaa man li yaquudu amali na nga def sama mbind mi araf yi mu féete kaw jëpp jëf ju baax muy Taysirul Asir kon moom itam yow mi nga xam ne la ma bëggoon lépp yaa ma ko matal yaa moo matal sama mébét muy sunu borom tabaaraka wa taala ne ko na nga def xasida gi mu mel ne dafa boole xeeti yiw yëpp wajal bihi dan nadmakal xayraati jamiiha yaa mubqiyal maynati nga xam ne xeeti yiw yëpp rek na mel na xasida gi boole na ko ba ca mujj ga mu tëje lam ubbee woon muy ñaan xasida gi di mbégum yonent bi ne ko waktub lahu salla alayhi bi salaam fi alihi wa sahbihi al baaqi salaam bi kulli xarfin min tihi al xurufi busharatan yan mu bihi maaruf yi na nga ko bindal moom yonent bi gannaaw boo jullee ci moom na nga ko bindal ci araf wu ne nga xam ne yaaga mu tàmbale yàllaahu yaaga alif ga laam nga xëga xaraf wu ci na nga ko ci bindal am mbégte moom yonent bi mbégte moo xam ne man samay xéewal ak sama lépp dana ca dolli ko li kon loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ci biir Taysirul Asir. jërëjëf sëriñ Abou Bachir Mor macha allah. xasida bi nga xamante ni mooy Taysirul Asir fi salaati alal Bachir Nadir nga indi ko fi mu tàmbalee ci tur wi ba ni ko sëriñ bi waye ba egsi nag ci ngëneel yi nga xamante ni moom moo ci nekk muy lu yéeme ak xasaay yi nga xamante ni sax tuddaame nga ko ci lu demee ni muqaddamatul amdah jazbul xulub mawaahibun naafi'a wa kaana haqqan nga xam ne kon dañ lay sant bu baax ci ni nga jàngatee xasida gi di la ñaanal yàgg fi loolu te wér su ko defee kàddu yu mujjee rek nga xam ne dañoo bëgg nga jeexale ko rek fi li ngay dolli ci xasida gi waaye nag ñëw na ci benn tomb waxtaan boo xamante ne noonu la concept émission bi di demee benn woote boo xamante ne da nga koy jëmale ci jullit ñi en général waaye ci murit yi waaye rawatina na ñi nga xamante ni ñoo ñi aju ci yow ci nii jamono tëdde ci dolli leen rek ak xam ak ñaax ci ñu gën a way gën a tënku ci njàngaleem Serigne Touba ba yi fefe ak di yóbbu nit ñi ci yoo xamante ni da leen di génne ci sëriñ bi du leen ci mën a génne kon ñu di la sant bu baax a baax di la jox kàddu yu mujj yi rek. nga jërëjëf sëñ Abdul Qadir ni nga ko waxee liñ ciy dolli it lu am solo la
loolu nga wax ci tëj bi it lu am solo la lool moom kon kàddu laabiir lay doon jëm ci ni nga ko waxee bokki taalibe yëpp nga xam ne dañuy duggaale ci biir noonu ci ñu gën a tënku ci ndono la fi sëñ bi bàyyi te àndoon ci ak mag ña mu xam ne yoonu murit du yoonu àdduna sëñ Fallu mas na ko wax ne du yoonu réunion du yoonu politique yoonu jaamu yàlla la sëñ Tuubaa ñi jëkk jaayante ak moom yàlla lañu jaayante ak moom ak këru ëllëg Cheikh Ibrahima Fall mënees na ko cee tudd sëñ Basiru nett leen ko ci téere bi ci tënk ba mu ñëwee ba ci moom dafa ne ko daray àdduna taxumaa jóg sama yitte yàlla la ak àllaaxira këru ëllëg loolu mooy lislaam itam gis nga ca alquran sunu borom ba muy wax ak yonent bi ne ko waxal sa soxna yi bu fekkee àdduna leen tax a jóg maslaal ak ñoom seet loolu maslaa ak ñoom te bàyyi leen ñu dem yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya wa zinataha fa taallayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila waaye wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara alaxirata fa inna allaha a'adda lil muxsanaati minkunna ajran azima kon yàlla ak këru ëllëg rek loolu Seex bi da wax loolu rek mooy lislaam itam loolu la suñu borom waxoon waa kër yi ne ko naa wax waa këram loolu kon nañu xam ne yoon wi yoonu yàlla la yoonu jaamu yàlla la yoonu ëllëg la bu ko defee itam li ñuy wax mbir day dem li sëñ Mbay Jaxate di wax lépp lu yàgg am xumaak loolu alquran la fa taalat alayhim lamadu fa qasat qulubuhum bu ko defee xumaak gi rek moom mooy indi yu bari ci yoon wi wurus bu yàggee am xumaak xaalis bu yàggee am xumaak lépp lu yàgg am xumaak ga fi ruus a kafo nga xam ne kon xumaak yoon wi rek loolu da ciy bëgg a feeñ yu bari yaa ngi koy dégg di ko dégg muti xumaagu yoon wi rek la waaye lam ca teg rek moo ca nekk wurus lu sellul bokku ca xaalis lu weexul bokku ca bàmba lu baaxul bokku ca loolu la sëñ ba jaxati moo xam nga kilifa la bu ko defee nag coow yi ngay dégg yëpp li ko andi rek mooy ñàkk xam yoon wi da ngay gis ci lu mel ne élection yi jàll coow yi ni mu baree nga gis murit yi jóg ne diw lañ war a jàppal ndax murit la loolu bokkul ak na mag ña daa doxee ginnaaw murit lu mën a xew am na kilifa bu ñuy jàppale diw ngir murit la kilifa gi moo war a décider loolu waaye du nun taalibe yi kenn ku ne mën ngaa jàppale ku la neex ngir laneen yeneen critères yu la neex waaye murit la ngir te loolu waaye lëm jur gis nga ko parparloo bu métti la jur ñeneen ña féete fa neen na ñoom it déedéet du ca dal ndax nangam mu jur loo xam ne ba fi mu ne nii ñu ngi koy dund te rek moo ñu ko yóbbee te sëñ Abdou Lahad da ci waxoon lu leer naññi ba muy jàppale njiitu réew moom dajal indi lu leer naññi lu war ne ci la ko jàppale te ko ku ne xam na du murit lam ca teg def na murit amul awtul rek la sëñ Tuubaa mooy jëmm ci loo xam ne boo ko jàppee tudd murit boo ko bàyyee du tudd murit buñ lay wooyee murit moo tax kon wane na ne jàpp sëñ Tuubaa rek mooy li am solo waaye tur wi daanaka du kon loolu itam ñu mat di ko bàyyi xel bu weesoo loolu itam diw laa xayta coow yooyu loolu ñàkk am kilifa da cee feeñ nit bu amee kilifa buñ seetee waa ka sëñ Tuubaa yi fi nekkoon kenn ku ne ba fi sa kilifa yi nekk rek daanaka gannaaw sa kilifa nga tàmbalee dégg baatam nanguwuñu doon dara ci lenn kenn ba ci Sëriñ Muntaxa mi fi nekk gis nga wax na ko ay yoon ne ni muy ànd ak kilifaam ne da koy bàyyeek boppam sama koy bàyyeek boppam bàyyee ko sama bopp nga xam ne ñaar yi lay boole da koy bàyyee boppam dama koy bàyyee boppam bàyyee ko sama bopp waaye lam ca teg lu am solo def na gisuma lu ma wàññi loolu la ca teg te yaakaar naa ne kenn gisut lu mu ko wàññi waaye lu mu ko jariñ sax lañ gis ci nangu kilifteefam àgg na ci wax ne waxoon na ko ñëpp dégg ko mu ne samay kilifa dañ ma daa jëwee ne bëgguma dara ngir rek wommatu ko bu wommatu ci seen gannaaw duñ xam lu mu bëgg duñ xam lu mu bañ moom mu tegaat ci lu am solo ne kay bëgg naa dara li ma bëgg a jafe kon mel na ne am na loo xam ne bala nga ko am moom faaw nga wommatu ci liñ naan kaala ci ndigg la jëkkee soog a dem ci kaw niñ koy waxee kon loolu buñ ca delloo rek yu baree bari danañ ko waaye booy seetaan lay rawatina net beegi ciy xew ak da nga xam ne yu bari cosaanul yoon yu bari nit ñi umpale nañ ko loolu nag faaw ñu dellu ci
gis nga sëñ Saliou mosoon na fi am lu muy naan lu muy moytuloo nit ñi waaye lam ca tegoon mooy dama koo xamul ci yoon wi waaw xamuma ko ci yoon wi kon wane ne yoon luñ ci xamul rek am na ci loo xam ne waras na ko ca jële loolu nag fi mu ne nii day mel ne la raw kon ñu bàyyi ko xel bu baax bu ko defee itam gën a góorgóorlu ci lu baax rek góorgóorlu ci lu baax xasaayid yi lépp yiw la sëñ Tuubaa dana woon dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne maanaam sa waxtuy féex yi wa awqital wa amiral awqaat bin nawaafili ba'da al faraa'idi bila taghafuli sunu borom lim la teg ci bis bi ci farata xam nga néew na boo yemat julli juróom dong yooyu daanaka ci noppalu ngay dëkk mu ne sa waxtu yu féex julli nga tisbaar tàkkusaan des na lu bari daanaka ñetti waxtu dundalal waxtu yooyu ci ay nawaafil yooyu nag jàng xasida ci la bokk ndax ba mu noppee dafa indi nawaafil yi def ko ay fasul waaye boole na ca fasul faslun fi dikri tudd yàlla nga xam ne xasaay di ci loolu lay dugg kon sa waxtu yu féex loo ko gën a mën a bari lu baax rek lay doon ndax fa nu jëm lu baax du fa doy sëñ Tuubaa nee na ña fa tëdd la gën a doon seen xëymam tef tey mooy del si àdduna donte diir bu gàtt lañ fi def ngir def donte dañuy ñëw sax julli si waxtu tàkkusaan wi delluwaat wala ñëw def fi lum néew rek delluwaat bu ñu demee bu jariñ leen loolu duñ ko gëmee bu ñu leen ko mayoon wa arghabul ashya'i lil amwaati raddun ila dunya ma'a al hayati walaw suwayatan faqat li ya'malu salihatan tanfa'uhum in qafalu mu ne kon nag yow mii dund war ngaa góorgóorlu kon góorgóorlu baax ndax loo xam ne da nga ko ñàkk te boo ko ñàkkee da nga ko bëggaat te duutoo ko amati war ngaa xam ne lu cher lu am valeur la mooy ak dund noogu day dem ak dikk noonu la toll ñoo ngi ciy soññ sunu bopp di ci soññ mbokki jullit yeeg rawatina mbokki taalibe yi di la gërëm bu baax a baax sëñ Abdul Qadir ak sëñ Mbàkke Sekk mi nga àndal ak mbokki Lamp Fall yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Abou Bachir Mor macha allah ñu di la sant bu baax ci waxtaan wi mu am solo lool nga xam ne ñi koy déglu ñëpp seen xol sedd na ndax niñ ko bëggee woon sax kawe na njort muy émission bi nga xamante ni muy salaatu sitta bi madhi sitta sëriñ bi xaaj at mi ñaari xaaj bu njëkk bi mu ci tagg yonante bi xaaju ñaareel bi mu di ci julli ci yonante bi ñu toll na ci xaaju ñaareel bi ci weer yi nga xamante ni mooy shawwal di aw kori waaye nag mu tànnal ñu xasida bu mag muy taysirul asir fi salaati ala al bashiri nadir nga xam ne ni mu ko waxee sëriñ bi mi ngi ko génnee ci dëkk bi nga xamante ni mooy Jurbel joxe woon ko nag ñu di ko defee xatmu nga xam ne dafa waxoon ni moom laa leen di mujjee jox waaye kàddu yi mu jeexale tam mu am solo lool mu jëm ci di soññ mboolem jullit ñi rawatina taalibe yi ci nga xamante ni dafay xew di njàmbat te mag ñi daaw ñu doxe noonu nga xam ne képp ko dégg rek leen rek moom la sëñ bi joxoñ mooy ñu tënku ci ak taalibe kon ñu di ko sant bu baax di ko ñaanal yàgg fi tawet leen xam ne ñu ngi ko fekk fii ci Parcelles ci kër ki nga xamante ni mooy sëriñ Abdou Sëy di ko nuyu mooy bu baax di ko ziar ma àndoon nag ci wàllu caméra bi ak sëriñ Mbacké Madina Seck di leen jox na dig dajane incha allahu ba ci weer wi nga xamante ni moom la ñu dëgmal incha allahu muy Dul Qaada mu nekkoon seen bokkum taalibe Jili Abdul Qadir Samb wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaatu sitta bi madhi sitta taati hibata matisaayi salaatu sitta bi madhi sitta taati hibata matisaayi salaatu sitta bi madhi sitta taati hibata matisaayi min rajabin ila intihaasil hijja law alayya salawatun hujja min rajabin ila intihaasil hijja law alayya salawatun hujja